أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي مبولم نيجي خمنا ñoy nek ci As-Samadiyya di yëkëti nuyoo bi nag di ko toog ci loxol Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Chouaib di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi te may ko wér kàttanal ko te dëgëral ko di rafetlu lool ay taxawaayam ci yoon bi bëggam sagub yoon bi bëggam luy dëgëral yoon bi bëggam luy taaru na ba noppi sax waaye luy gën a taaral liggéeyub sëriñ bi bàyyi xel mboolem njabootu sëriñ bi itam ba tax na du noppalu amul guddi amul bëccëg waxtu wu ne rek mi ngi xalaat macha allah xalaat yu rafet waaye di jéego itam jéego yu am solo lépp jëm rek ci rek luy dëgëral yoon bi lu koy taaral te loolu rek mooy taaral lislaam ndax sëriñ bi moom léppam lislaam la yaatal ko loolu itam wax dëgg yàlla ba tax na fànn yu bari mu di ci yëngu kon nag bu jëmee ci fànn gii dañ ci am rek xol bu sedd am ci xel mu dal di ko xamal ne sunu xel ak sunu xol yëpp mi ngi ànd ak moom ci liggéey bii di ñaan nag ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moo tax mu yëkkati ko sunu borom gàttandu ko ci ak tawfeexu Serigne bi kàttanal ko ba fépp foo xam ne bëgg na ko faa yeggale mu mën faa yegg xam ci barkeb Serigne Touba xam nañ ne loolu njariñul bindee fi lay doon njariñul réew mi lay doon njariñul àddina lay doon rawatina nag njariñul murid yi kon daal xam naa ne lu mu gàtt rek li ne ci liñ yéene wam ci moom mënee su ko wax waaye nag loolu nu feeñal da ko yéene rek di leen sant nag Cheikh Ahmadul Badawi yow mi ak sama jarbaat bi nga àndal moom itam di leen ñaanal te di leen soññi leen da ngeen gën a laxasaayu xam ne Cheikh Abdou Samad ku nekk ci waaram noonu nga fa nekkal kon nag da ngeen gën a laxasaayu te gën a takku rek fas yéene rek lépp loo xam ne rek lu ngeen man la ngeen def ko te jéem te lu ngeen mëntu sax ngeen jëm ko ci te lu ngeen ci jëm rek xam ne suñu borom da ngeen gàttandoo ak tawfeexi sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.